يقود خطي لسحاه السند هبي للحق وبود الفند. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew du ñu seetaan noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare barab bii nga xam ne fe la nekk tey ji nag mooy kër Soxna Sugaan bidu Cheikhul Khadim bokk ci barab yi nga xam ne bisu xasida bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadoul Mountakha woote te njiitul sëñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ Chouaïbou ñi ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu yàggal fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha may ko lool ak wér te yàggal fi sëñ Amsatu moom sëriñ Chouaïbou te may ko ak wér yàggal fi mboolem njabootu sëñ Tuubaa gi bis bi kër gi bokk na ci maanaam site yi nga xam ne fi la mbooloo mi di ëppee li ko waral nag mooy kër gi mooy kër Soxna Aïssa Gane bu Cheikhul Khadim moom mi nga xam ne moom la sëñ Tuubaa dénkoon liggéeyu xasidaam yi moom mi nga xam ne moo jëloon engagement boppam wax ne sëñ bi moo ma tudde umul muminina waaye umul muridina nag man maa ko tudde sama bopp maa ko fas yéenee doon mooy doon ndeyi murid yi moo doon wax itam ne maay ndeyi jànkatu xasida yi mooy ki nga xam ne dundam gépp ci xasida yi la ko jeexal yaakaar naa ko mel sëñ Amsatu moom sëriñ Chouaïbou tey ku ko laajoon diggam ak sëñ Soxna Sugaawaan ak Soxna Sugaawaan meloon ci xasida yi yaakaar naa lu bari dina ci leer ku mel ni Baye Aliou Diop xidma bi nga xam ne moo jiite daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñooy ànd ak sëñ Amsatu ci bisu xasida yi moom itam ku ko laajoon dina la wax Soxna Aysatu nam mel ci xasida yi moom ñi nga xam ne ñooy xasida yi fi ñu toll nii muy daayira Muxaddamatul Xidma bi mag ñi nga xam ne ñoom ñoo ko sosoon Soxna Aysatu ba leen sëñ bi wooyee wax leen ne leen dama bëgg ngeen di jàng xasida yi di ko ñaanal seen maam soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso ñuy jàng ay lim ba mu demee ba xam ne jamono mi ngi soppeeku ci la woo mag ñooñu teg ko ci seen loxo jox leen ndigal ne leen wuutu leen ci liggéey boobee di jàng xasida yi di ci ñaanal soxna si këram gi bi mu ko sancee nga xam ne soriwul ay 1967 dafa lem bokk na ci ñu njëkk a def mbaarum xasida ci biir Touba ci këram gii nga xam ne mooy kër gi ne ci aynu mbaar moomee ba mu eggee moom si Abdoul Khadir Mbacke moom la ko doon taxawuloo moom eggee ñoom ñaari ñoo fa njëkk a dugg jàng fa ab Taysiirul Asiir mu daan dajale murid yi dibéer ju jot duruskat yi ñu ñëw di fi daje di durus xasida yi boobu mag ñëpp a ngi fi mag ñi ñu xamoon Baye Idrissa Babu ñoom tabarakallahu Baye Adama ña nga wakaan xaqan ak Baye Murid Gueye ñoom mag ñi ñu xamoon rek mag ñi nga xam ne xamoon nañ leen jamono yee booba lii xewagul booba nii ndaw ñi buure jëm ci xasida yi boobu loolu xewagul boobu mag ñi ñoo doon liggéey boobu doon ko liggéey mu leen daan woo fii di leen berndeel di leen toppatoo ñu koy jàngal xasida yi di ci ñaanal njabootu Sëñ Tuubaa gi waaye di ci ñaanal Cheikhuna Ahmadul Khadim waaye di ci ñaanal soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso ba yàlla dogal ñoo ñee la joxoon liggéey bi ne leen ni ngeen wéyal liggéey bi yàlla dogal bañ ñëw ci loxoy Sëñ Amsatu Mbàkke mu soy bi nga xam ne daawul jóg ci kër gi doomi soxna si la doomi xolam la doomi ruuxam la waaye soxna si mooy bàjjenam loolu lépp loolu leer na nañ ci mboolem ñi nga xam ne ñoo xam suñu Amsatu yàlla dogal tam nag ñooñee ñoo xasida yi tey jii biir réew mi ak bitim réew bis bi ngeen fi dégg mu bisu xasida ca kuréelam googee ca la sosoo moo waral bu bis bi ñëwee at yi ñu koy def yëpp kër gi ni lay mel day fees dal aku nit fu nekk li ñuy jógee ci biir réew mi def ay daayira di def ay mbooloo jël ay oto ñëw di dal ci kër gi di fi dundal bis bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadoul Mountakha wootee moo waral nag bu ñuy wër site yi nga xam ne moom la ñuy dundalee bis bi kër gi moom li su ci ginnaaw mooy koy Soxna Aïssa Gane mu Cheikhul Khadim moo waral ñu ñëwoon fi tey jii gis ngeen yaakaar naa jigéen ñi seen sàppe yu jekk yi gis ngeen góor ñi seen sàppe yu jekk yi gis ngeen ñene ca waañ wa gis ngeen lépp tey jii fii ci kër Soxna Aïssa Gane mu Cheikhul Khadim kon mbokk site yi nga xam ne jaaru nañu visité ko ndigal li nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadoul Mountakha santaane ñoom des suñ ci ginnaaw benn yoon kon ci kanam tuuti incha allahu ñu ñëw ak yéen ci beneen barab boo xam ne ci barab yi nga xam ne moom lañ war a nemmeeku la ci liggéey bi jërë ngeen jëf yaquudu xatti li sihaahi sanadi hubbiya lil haqqi wa budul fanadi